daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. kii di Guy Marius Sagna di député biir assemblée nationale bokk ci parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di président Macky Sall di sàkku ci kii di président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu jëlee ndogal daal di dàq élection yi ci réew mii di Sénégal. ci li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne ginnaaw ba kii di président Macky Sall jëlee ndogal daal di dàq élection yi ci réew mii di Sénégal moo ngi nas ay pexe di sàkku ci ay nit ngir ñooñee daal di amal médiation ci diggante moom ak kii di président Ousmane Sonko. ndax ne kii di président Macky Sall ci waxtu bu ñuy wax ni lu mu bëgg moom mooy am ab bénédiction bu bàyyeekoo ci kii di président Ousmane Sonko maanaam daa bëgg kii di président Ousmane Sonko daal di nangu lu mu jël ndogal daal di dàq élection ci réew mi di Sénégal bu ko defee bu ñuy tëggaat ay élection ci réew mi di Sénégal ñu daal di ciy boole kii di président Ousmane Sonko. ginnaaw li ni mel kii di Guy Marius Sagna daal di wéyal ne avant kii di président Macky Sall di doon amal démarche yooyee daa am lu waroon a jiitu lu mu waroon a respecté ci réew mi di Sénégal ndax ne kii di président Macky Sall ba muy jël ndogal di dàq élection ci réew mi di Sénégal daa daal di violer constitution ci réew mi di Sénégal waaye tamit daa wane que ne respecté wut loi ak règlement yi ñu établir ci réew mi di Sénégal. ne li ni mel moom moo sabab ci dialogue national boobee kii di président Macky Sall daal di oote ci réew mi di Sénégal ñoom waa parti bii di Pastef uyuwuñ ci tey uyuwuñ ci suba ndax ne kii di président Macky Sall bu fekkoon ne respecté na loi ak règlement ci réew mi di Sénégal élection yi dinañ ko tenir le 25 décembre 2024 bi ñu jëm te kon boobee duñ soxla ay dialogue ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel buñ sukkandikoo ci journal bii di L'As ñoom ne kii di président Macky Sall ci prochain conseil des ministres bu muy amal ci réew mi di Sénégal dina daal di amnistier kii di président Ousmane Sonko daal di amnistier kii di Bassirou Diomaye Faye waaye tamit dina jaare foofee daal di amnistier kullu détenu politique ci réew mi di Sénégal. ci li ni mel journal bii di L'As ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu jëlee ndogal daal di dàq élection ci réew mi di Sénégal loolee dafa jur ab mécontentement général bu dippeekoo ci askanu Sénégal waaye tamit ne loolee daal di nay jur ay manifestation yu tar yu jaar ci diggante takk der yi ak askanu Sénégal ba loolee daal di sabab ñetti nit daal di si ñàkk seen bakkan. ne kii di président Macky Sall nag apaiser tension politique bu nekk ci réew mi di Sénégal si loolee la daal di jugte te ne si li ni mel kii di président Macky Sall ginnaaw suba maanaam mercredi ci conseil des ministres bu nam am ci réew mi di Sénégal kookee dafa daal di nam sàkku ci ministres yi ngir ñu daal di bind ab projet de loi daal di koy jébbal biir assemblée nationale ngir ñooñee daal di amnistier kii di président Ousmane Sonko waaye tamit daal di amnistier kii di Bassirou Diomaye Faye waaye tamit daal di jaaree foofee daal di amnistier kullu détenu politique buñ jàppoon ci événement mars 2021 yi ak kuñ jàppoon ci événement juin 2023 yi ñu génn. journal bi di L'As daal di wéyal ne kii di président Macky Sall ngir wane que ne daa nekk pour apaiser tension politique bu nekk ci réew mi di Sénégal démb jëlaat na licence bu kii di Bocar Thiam di ministre de la télécommunication foqati woon ci waa Walfadjri daal di koy jébbalaat kii di Cheikh Niass di njiital Walfadjri ngir waa Walfadjri tàmbalewaat di émettre signal ci réew mi di Sénégal. journal bi di L'As ne kii di président Macky Sall dafa taxaw temm pour apaiser tension politique ci réew mi di Sénégal te si loolee namoon na see amnistier kii di président Ousmane Sonko namoon na see amnistier kii di président Bassirou Diomaye Faye waaye tamit namoon na see amnistier kullu détenu politique ci réewu Sénégal. ginnaaw li ni mel kii di Doudou Ka di ministre de l'économie du plan et de la coopération yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ kii di président Macky Sall si lu mu jël ndogal daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal. ci li ni mel kii di Doudou Ka ne si lu kii di président Macky Sall jël ndogal daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal gis-gis gu waroo la ci am moom ak ñu ëpp ci ñum bokkal coalition biñ dippee Benno Bokk Yaakaar. ne si lu jëm si lu kii di président Macky Sall jël ndogal daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal bu ciy àddu da ciy àddu en tant que citoyen sénégalais bu bëgg réewam bu bëgg démocratie bu bëgg te gis démocratie bi nga xam ne ay nit dañoo xeex ngir mu daal di fi ñëw démocratie boobee daal di nërmeelu. ne luy dëgg moom mooy que ne depuis bañ commencé processus électoral ci réew mii di Sénégal bëri na lool ay lënc-lënc ak ay mbir yu ñu war a daal di tollanti ngir processus bi daal di jaar yoon waaye ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu jëlee ndogal ne day dàq élection yi ci réew mii di Sénégal
daa waroon a wax tamit que ne buñ demee ba ci intérim bi day jël lenge yi daal di koy jébbal keneen waaye du moom ci wàllu boppam moom mooy assurer intérim bi ci réew mii di Sénégal. ndax ne ci réewu Sénégal constitution bi lu mu wax dafa leer te moom mooy que ne kii di président Macky Sall bu ñu àggee le 2 avril le 2024 kookee dootul nekkati président ci réew mii di Sénégal donc intérim bi daa war a jël lenge yi daal di koy jébbal keneen ngir kookee daal di assurer li ni mel bu ko defee ñu daal di andiwaat état de droit ak de démocratie ci réew mii di Sénégal. kàddu yu ni mel la kii di Doudou Ka di ministre de l'économie du plan et de la coopération yëkkati daal di koy jëmale ci ndogalu kii di président Macky Sall jël daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel kii di Doudou Ndoye di njiitalul parti biñ dippee l'Union républicain yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu war a nekk taxawaayu waa conseil constitutionnel bu fekkee ne dañoo dem le 2 avril 2024 bi ñu jëm te kii di président Macky Sall daal di continuer siisu ci bopp réew mi. si li ni mel kii di Doudou Ndoye ne si réewu Sénégal buñ dëggalee ndogalu kii di président Macky Sall jël te mu daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal kon buñ demee le 2 avril di bés bi nga xam ne foofee la mandaam war a jeexee tàkk ci réew mi di Sénégal ne bés boobee gulet ci histoire réewu Sénégal dinañ am ab président bi nga xam ne day nekk ci bopp réew mi te kookee duñ ko fal au suffrage universel. kii di Doudou Ndoye daal di wéyal ne ngir ñu bañ a dem le 2 avril ci réew mi di Sénégal di am ab président bi nga xam ne kenn votelu ko daal di nekk ci bopp réew mi ne pour li ni mel bañ a am ci réew mi di Sénégal faaw waa conseil constitutionnel daal di jël seeni responsabilité daal di neenal ndogal lu kii di président Macky Sall jël daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal. ne waa conseil constitutionnel ginnaaw buñ jëlee ndogal daal di neenal ndogal lu kii di président Macky Sall jël daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal ne ñooñee tamit dañuy jëlaat benn date bi nga xam ne du sori le 25 février 2024 gi ñu jëm ngir ci date boobee ñu daal di fay amal ay élection ci réew mi di Sénégal. ndax ne ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal dañoo waroon a tàmbali liñ dippee campagne électorale waaye ne lu kii di président Macky Sall dàq élection yi ci réew mi di Sénégal moom moo tax benn candidat actuellement nekkul di amal ay campagne électorale ci réew mi di Sénégal. kii di Doudou Ndoye daal di wéyal ne donc lu war waa conseil constitutionnel moom mooy ñu daal di dàq ndogal lu kii président Macky Sall jël ba noppi daal di jàpp beneen date bu jege le 25 février 2024 gi ñu jëm ngir ñu daal di amal ci date boobee ay élection ci réew mi di Sénégal. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir.